depuis le début de ce qu'ils appellent eux scandale Azer, alors que scandale bi en réalité mën na nekk sax ARCOP wala APA au Sénégal. ñu doon wax ci sujet kan mooy wax kii scandale bi ngay wax dama laa. non scandale Azer bi daañu leeral rek ñun waxuñu de man xaw ma ndax scandale am na wala amul de booy waxal ak sa. politicien bi. léegi bi nga xamante ne ñoo ngi wax ci sujet boobu. déglu leen ko depuis le début ba tey jii nii ñi si doon wax ñëpp. dañ doon dugg dans le fond. waaw dañ doon dugg dans le fond. ne lii moo am lii amut. avec énormément de manipulation. en tant que sénégalais. bokk ci régime bi parce que ñoom laa mës a àndal quand j'étais dans l'opposition ba ñëw. ma gis situation bi je me suis intéressé au sujet ba am des informations comme tout sénégalais nu mën a amee des informations et encore que je suis journaliste de formation. loolu yëpp daal ci am ma ñëw dugg ci sujet bi dugg sur le fond. li tax may sant suñu borom mooy fond bi nga xamante ne moom la ñu daan manipuler souvent. bi ñu may répondre kenn duggul ci fond bi c'est-à-dire que si je suis habilité ou pas la ñuy wax cela veut dire quoi que souvent parfois da ngay rendre compte que y en a qui critiquent parce que daa wéer fu mu tegu man critique buuba dama ko bëgg parce que dama jàpp ne il critique selon ses ressentis. am na ci ñenn ñoo xamante ne souvent porte presse la ñuy def loolu dafa am yooyu yëpp. tey mën ma dugg ci fond daal ne sujet bii kat sur tel lii moo am document sangam lii am document sangam et ces documents là le fait que ma ne ces documents sont disponibles et comme mën nañ ko joxe ça dérange xam nga lu tax parce que il porte le sceau de la vérité et des faits. Maintenant on va orienter ne ma tu n'es pas habilité waroo ci woon wax pourquoi nga ci wax te ba dee la Gadiaga mi wax loolu depuis le début mi ngi wax sur ce dossier bu baa ngi toog ni waroo koo na xool ci wax. Il est plus sénégalais que moi. Il en parlait tant qu'il voulait. Est-ce qu'il est plus sénégalais que moi? Et man, on m'a invité ci plateau bi porter sujet bi ma wax ci ñu ne ma lan moo tax nga war cee wax parce que tu n'es pas habilité à en parler. Pourquoi j'ai été alors invité sur ce sujet-là? Mais on peut toucher du doigt ton objectivité. Non, mais en fait. non Malal d'accord naa ak yow. Mais c'est non may ma. Malal d'accord naa ak yow xam nga la question de l'objectivité. Oui. toujours nit bu amee fu mu bokk. waaw man dama lay wax gis nga benn affaire Malal. boo demee biir Pastef. te li may wax nii Pastef yaatu na après am na ñoo ci xam. boo demee boo leen nee c'est-à-dire souvent je suis catégorisé comme quelqu'un ku xaw a tàgg. quelqu'un qui est un peu intransigeant souvent loolu la ñuy wax parce que dañ ne ma tu ne négocies pas. gis nga. décision bi nga xamante ne ARCOP jël na ko Ousmane Sonko su bokkoon ci CRD bi sax c'est une décision boo xamante ne teguwul ci dëkk Ousmane Sonko ñi premier ministre bu ci bokkoon il n'en demeure pas moins que cette décision teguwul ci dëkk te li muy wax naan laaj nañ ko Jean-Michel et que dañ ko joxul biñ koy envoyé pour ne na ko indi moom Jean-Michel daf ko fekk effectivement toujours dans le cadre de l'électrification de 1700 villages tey jii nii cette émission nii bu ko fekkoon Dakar moom mooy ñëw parce que mi ngi ko fekk ca Cap Skirring parce que mi ngi ci étude de dossier bi ci la nekk ba tey. Qu'est-ce que je suis en train de vouloir dire bi ko ARCOP saisiré ne ko na leen jox documents yi dafa woo Sayar direct ne ko maa ngi santaane je rentre tel jour. je vous envoie tous les documents avant moo ñibbi CRD bi daal di délibéré daal ne moom moo dañ ko laaj document jox leen ko. voici les faits. Maintenant fi may daanele. sur ce sujet ñu jàll ci beneen mooy li may sant yàlla mooy. Balma est-ce que le CRD est sous la tutelle de Jean-Michel. le CRD. oui non nekkul sous tutelle de Jean-Michel CRD bi tu fële. ARCOP la nekk waaw non dama fa nekk daa ma bëgg a sax dolli malal ma dolli la. en plus biñ ko koy laaj. joxuluñ ko date limite. mooy loolu li yéeme c'est-à-dire que loolu affaire bi moo wax gis nga dans cette affaire là de façon tellement simple que les Sénégalais comprennent il y a un monsieur et moi je le dis haut et fort sur la base de documents qui a fait du faux sur la base de documents de APO bu Santander bu Espagne qui s'appelle Seydou Kane ce monsieur là contrat bi mu am premier décaissement bi xam nga kañ la ko am bëgguma ci woon sax wax premier décaissement bi ñu wax xam ngeen ne à la veille de l'élection présidentielle 2024 moi je vais pas dire Seydou Kane c'est qui hein ñoom ñii ils savent qui est Seydou Kane mieux que moi et nous le savons nous mais jarul wax parce que bëgguma ñu politiser affaire
mais je suis en train de vouloir dire que cette affaire-là, sur la base des faits, des documents, du début jusqu'à la fin, ci intérêt Sénégal alalu Sénégal buuba yow en tant que citoyen sénégalais ñu war a jël alalu Sénégal war koo dugal foo xamante ne dafa war a leer lu jub la war a doon man ma ñëw naa nekkat lii du yoon nañ ko teg fii nga ne ma non d'accord naa waaye waxuma ci alal ji yow est-ce que yaa am habilité wax ma ko. c'est ça qui se passe dans ce pays dëgg gi da nga leen koy wax muy des faits vrais yoo xamante ne xam nañ ne li mooy les faits mais pour critiquer dañ koy tëb. dem ci ne est-ce que yow yaa am habilitation. il faut waaw yooyu da ngay tontu non il faut mais très rapidement on passe au prochain sujet. non du jàll. non man parce que man fan laay waxee yow commenté woo sax c'est-à-dire que yow bu ku la dégg ngay wax déplacement wu directeur u ASER sax présentement fu mu nekk. c'est mon ami. waaw mais ah bon nous sommes dans l'état et on parle d'amis. taas mbaq. c'est mon ami Jean-Michel c'est mon ami. mais da nga wax ma déglu la ngay wax non. mais je réclame mais non déggoo li ma la wax. c'est mon jeune frère. mais déggoo li ma la wax déggoo ma ne xam nga bi ngay wax dégg non saa yi bi may wax léegi da nga ma ne kii ma ne teg. voilà wuy ma der. lii mooy nag xola lii mooy taas mbaq. taas mbaq dëggantaan mi ngi nii. taas mbaq dëggantaan mi ngi nii. dafa mel ni. dafa mel ni dafa ndànk rek. dafa mel ni. Cheikh Oumar déggul galañ. moom xam na li ma koy wax sénégalais xam nañu. dafa mel ni. mais taas mbaq tëgg bu yeggul la. waaw non damay daaneel fii laay daaneel. parce que taas mbaq boo gis dafa am tajtam. waaw mais doomu la vérité reste la vérité. non mais non top dama. cette expression laa dul bàyyee parce que xam naa ko jëm. mais amul sens. boo paree rek. on parle des Sénégalais, on parle avec les Sénégalais. C'est sérieux. Mënoo fexe yow itam ba duma la ci tontu parce que tax cette affaire elle est sérieuse Bouba c'est de l'argent c'est 91 milliards. da ngeen koy jël orienté ko foo xamante ni du dëgg boo bëggee dégg maintenant je vais aller plus loin ce qui est en train d'être dit sur cette affaire là c'est faux. La vérité mooy da am ko bëggoon a lubal alalu Sénégal parce que tàmm nañu ko et ce dossier n'est pas am na beneen boo xamante ni dina génn prochainement vous allez vous en rendre compte nous avons dit ñett parce que ñoo woote jubal jubbanti. Maintenant le fait que je défende ce dossier là parce que c'est la vérité le fait que je défende le dossier là parce que je connais le gosse je sais ce qu'il fait et je connais ses compétences et je sais qu'il y a des gens qui veulent manipuler qui veulent le diaboliser moi en tant que quelqu'un qui s'est battu pour ce pays là en tant que Sénégalais qui appartient à ce régime là je suis bien informé je suis allé à l'information j'ai les bonnes informations je les ai données maintenant j'assume entièrement avec toute ma responsabilité mon amitié avec Jean-Michel. cela mais il faut yonent bi bi ñu ko laajee mais il faut mais top il faut que tu respectes les saa su nekkulee ci dëgg da nga koy jàppale bi nekk bu nekk ci dëgg xoolal der mooy daf non bi nekk parce que Bouba dafa tàmm d'accord kon moom du wax mais kon mu bàyyi ma ma eggale non mais oui non man maa doon wax dama bàyyi ma eggale oui moo amoon la parole dama nekk dëgg parce que non dafa am doon jëm ci manipulation je l'accepte pas non c'est ce qu'il faisait c'est un débat contradictoire et démocratique yow amul je n'accepte pas je suis très démocrate mais kon dégg na ko déglu mais dama bàyyi ma eggale moom moo doon yuuxu laissez-moi continuer ma d'accord non déglu arrête ce que tu fais. xam nga lan la. dafa wax ba pare. dëgg la yaa war a liggéey. mais da ngay jox nit fois la parole naan déglu leen. mu bañ a lu wala way def mais tey boo ko def ça ne passe pas. waxal ba daaneel. non waxal ba daaneel. voilà waaw fi ma doon daaneel mooy yonent bi nee na nit bu nekkee sa xarit da nga koy jàppale su nekkee ci dëgg da nga koy jàppale su nekkee ci lu dul dëgg ñu ne ko su nekkee ci dëgg de xam nañ lan lañ koy jàppale waaye su nekkee ci dul dëgg nan nga koy jàppale mooy da nga ko yow ba mu ñëw nga ne ko xëy nekkoo ci dëgg jublul ci yoonu dëgg et c'est comme ça que nous entretenons nos relations. ok allez c'est comme ça que j'entends. oui il y a Jean-Michel ok il y a pas de souci. léegi waaw léegi s'il te plaît ñu. léegi
léegi Badou, c'était aussi simple. non, c'est pas simple. C'est pas aussi je peux simple dire que ça. quelque chose. Ah, vas-y. Voilà, c'est pas de définition simple que mënoon na Non, fi c'est gën a pas ça, pénier parce comme que moom. bu waxul woon. dama Mais tu ne ne dama ne man dama ne taas mbaq. Non, si. Finalement, vous l'avez laissé parler et ça continue. Non, parce qu'il y a eu la réaction de Bouba. Parce qu'il y a eu la réaction de Bouba. Mais on l'a vous l'avez finalement laissé parler. Et on reprend le cours normal. déedéet explication yi dama ne la man taas mbaq rek laa wax. saa waay commencé di tëb. waaw léegi lan mooy taas mbaq. man may producteur de musique. de bëgg nañ ko xam. waaw mais non non parce dama que ne nit ñi sax xamuñu li ngay wax. xam nga moom dafay gën a enfoncer clou bi. day gën a enfoncer clou bi xam nga toog fii wax ba pare nga ne c'est mon ami c'est encore 10 000 fois plus grave. Les amis c'est les amis, la patrie c'est la patrie. Le pays c'est le pays. L'État c'est l'État. L'État c'est pas des amis. L'État c'est les 18 millions de Sénégalais. C'est-à-dire que c'est hallucinant yow yaa ngi gën a dugal sa bopp ci li nga wax ni parce que ñëwoo fi di commenter da nga ñëw fii pour défendre ton ami. On n'a pas besoin de quelqu'un. Je n'ai pas dit ça. Mais non, je t'ai pas coupé, tu me laisses parler. Dama ne tu es venu défendre ton ami. On s'en fout. C'est faux. boo bëggee défendre sa xarit nga défendre ko fële ñun xam nga lu ñuy wax kuy défendre réew mi ak intérêt réew mi. munoo fexe munoo am maqaama man ku ma xam boo demee fee wooñu APRO AFPO PASTEFO n'existe pas pour moi xam nga la moo existé Sénégal ce que vous faites boo leen nekkee entre yéen ça ne nous intéresse pas. Les amis restent des amis. waxuñu fi woowuñu la fi parce que tu es l'ami du gars bi mu tàngee nga doog a reconnaître boo commencé woon balaa ngay wax mais man topp ki may waxal ni sama xaritu benn bakkan la bu boobaa sénégalais ñoo lay jugé sénégalais ñuy seetaan ku manipuler xam nañu gis nga dëgg yàlla moo ko moom gis nga ku manipuler xam nañu nit ñi toog seen kër suñu yaay suñu papa yi nit ñi toog ku ne xam nga kuy waxta sa aqulaay taala kenn amu fi maqaama toog te fii émission bi te nit yi duñ la wax lu ñu xalaat te duñ la saaga te duñ la manquer de respect c'est du gros n'importe quoi. On ne vient pas parce qu'on défend son ami. Tu ne défends pas l'intérêt du pays, tu défends ton nga ne yow sa xarit bu deful da nga koy woo ne ko lii yow tu n'es ni habilité et tu n'as pas une posture de commentateur. Tu es benn posture yaa ko fi wax nga ne yaa Abbas Fall. da ngeen fëgg stade nekk du si dal. foo leen yéen réunion ASER da ngeen far toog c'est-à-dire que dañu génn réunion yi bureau ASER pour toog seen biir kër yi di ci waxtaan entre lan moo ci seen yoon c'est-à-dire que des amis restez des amis. Moi j'ai des amis. mais Bouba bëgguma la dog de. Ah non il faut ngeen arrêté yow yaa ngi gën a jël porte bi di ko gën a daaj sénégalais yi lay seetaan duñ la naw ci lii. non xaw ma da ngay jéem a xaru xaw ma. bul wax li non des sénégalais. non lu leer laa lay wax ni. non dëgg la. non mais yow yaay rey sa bopp mais yow yaay rey sa bopp yow yaay rey sa bopp yow yaay rey sa bopp. Allez, keneen ku ñu interpellé. man li ma wax dafa leer.